alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di rafetlu bu baax topp bi ngeen topp liggéey bi nga xam ne daaira muqaddamatul xidma mi ngi koy amal fii ci jumaa ji ci ay waxtaani diine ay jataayi diine yu am solo yoo xam ne ab jullit da ci mën a jariñoo ci diineem man cee jariñoo ci àddinaam. tey jii nag mooy jataayu fatwa ba ñu jagleel weeru koor gi muy ñeenteelu jataay bi di ci mujj insha allah ñu fas yéene cee ànd ak Sëriñ Mbacke Abdourahman. ñu fàttali tamit mbokki jullit yi nga xam ne ñoo doon yónnee seeni laaj xam ne laaj yi moo xaw a bari dañ ciy jukki rek lenn waaye teewul bu koor gi jàllee tam insha allahu am na beneen jataay boo xam ne bu ñu tuddee gàgganteku di am ci situ daaira muqaddamatul xidma laaj yi des yëpp des na ko mën a jàllale foofu. Sëriñ Mbacke Abdourahman dana ci indi ay leeral bu soobee yàlla. kon ñu bàyyi sëriñ bi mu nuyoo su noppee ñu tàmbali liggéey bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وآله أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di ndokkeel di am mbégte jëli soit ci tëgg tedd bi ci weeru tedd bi nekk ci fan yu mujj yi nga xam ne lépp yiw la ñaan suñu boom dafa lañu ci tawfiq dafa ñu ci ndimbal fas yéene ànd ak mbokk yi ni ko waxee Serigne Cheikh ci jàppalante ci suñu diini ci jataay yu am solo yi nga xam ne daayiratu muqaddamatul xidma ñu koy baaxee mbokk yi ci weeru koor bu jot naa bu ñu siyaaree suñu kilifa yëpp am na Cheikh Mouhamadou Moustapha siyaare bu baax yi sëñ Afee bu sa mi njiitul daara yi siyaare mbokk yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun di teewlu jataay yëpp jërëjëf sëñ Cheikh. jërëjëf sëriñ bi ci nuyoo bu am solo bi. kon laaj bi ñuy njëkkee boroom day laaj ne laaya ji sunu boroom wax ne yaa ayuha alladina amanu in jaakum fasiqum bi naba'in fatabayyanu loolu lay laaj mu ne lan lay tekki. waaw laaya jooju de li ci boroom xam-xami tafsir yi wax mooy ku ñuy wax Walid ibnu Uqba dañ wax ne sababam lu wàcce yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ko yónni woon muy jëli ay asaka ci Banil Mustaliq xam naa bi mu demee daal ginnaaw ba mu dellu si wax ko ne ko daal ñoom dañoo gàddu ñu wax sax dana ko dañoo tubbi te sax moom lañ ko naroon rey bi loolu amee yonent bi alayhi salaam yebal Xaalid ibnu Walid radiyallahu anhu ba mu demee nag gëstu ko fekk demewul noonu dañoo wax ne moom dañ ko séenee mu ñëw dañoo bég di ko gàttandu xam naa ñemewul mu def ne dañ ko nar a song si ñu ne ko la mu waxoon daal dara nekkul noonu demewul noonu ca la aaya ji wàcce ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla bu leen faasiq dikkalatee ak xabaar bu leen indilee xabaar na ngeen ko leerlu bala ngeen a jóg di jëfandikoo la ngeen dégg mu leen di jural loo xam ne boo lëggee dañ koy rëcc kon dañ ci dégg ne lépp xabaar boo xam ne mën naa jur fitna waaye mën naa indi ak réeroo saa boo ko déggee ci koo xam ne mbiram mat naa tey nañ ko leerlu ba mu leer door a jëf boobu yeble woon nañ ñu songu leen day fekk ne nekkate ñoom lañ leen di songe defuñ dara gàntu wuñ ña nga yàkkamte ndaw di ñëw bañ jox ko seen asaka ñu wan leen ne ñoom dañoo gànt wala sax dañoo tudd bu leen ab faasiq mooy ku génn ak topp bu leen andilee xabaar bu leen jékki-jékki rek daal di jóg ne xabaar bi ñii la demee wér na koy jëf waaye na ngeen wóoru loolu nag ci àdduna yëpp nañ ko war a bàyyi xel képp nit koo xam ne xëy na aw dundinam wala am na daal ci lu ñuy sikk ci mbiram wala jot lee xabaar bul daal di sukkandiku ci xabaar boo daal di jëfandikoo la laaj ay leer loolu ma am loolu leer door a jëf incha allah
jërëjëf sëriñ bi kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteeb koo xam ne dafa woor ñu génne mani yoom ci jumtukaay yi nga xam ne moom la médecin yi di jëfandikoo ngir def ci ay analyse muy laaj ba xam su fekkee ne mani bu dafa génn ci anam googu lan mooy àtteeb koor googu ak kafaara dina ci war wala déet. waaw bu fekkee ne day faju nga xam ne docteur yi ñoo soxla ci moom mu génne mani mu dem def lu tax mani yu génn moom koor ga yàqu ndax génne mani yu da yàqu ko génnuk mani yu nag loo xam ne borom sabab lu ko moom du yàqu waaye li mu wax ni kon moo def lu tax mani yu ma génn koor ga yàqu na kon bu fekkee nag ne faju moo ko waral fay rek moo tee war waaye bu fekkoon nag da koo def ngir jubloo xotti war may ramadaan su boobaa day fay kafaar waaye comme daa mel ne moom nag docteur yi ñoo ko laaj loolu ngir faj ko ngir seet aw yaramam boobaa moom jubluwut a xotti war may ramadaan waaye day faju donte nag li gënoon mooy mu nekk ba jant bi soob mu def ko su fekkee mën naa nekk bu dee nag loo xam ne laajut wala boobu mënta muñ ba booba day mel ne rek ku wére di naan garab wala mu def loo xam ne bu ko defee kooram yàqu waaye ginnaaw ngir faju la koor ga dana yàqu waaye du ci am bàkkaar waaye nag dana fay bis. kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci jàngalkatu alquran mu tere ay dongaam yu ndaw ñuy woor bis yi ñuy jàng ndax xam na ne bu ñu wooree bis yi ñuy jàng seen doole day néew. waaw xam nga gone moom woor waru ci mazhab bi dañuy wax ne deesu ko digal waaye it nag dañuy wax ne deesu ko tere jamonoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi seeni gone dañ doon woor ñu leen ko xem loolu sax waaye nag duñ leen ko digal waaye buñ ko bëggee def duñ leen ko tere xanaa lor am def naa ne bu fekkee ne gone yi bëgg nañoo woor di jàng jar na sëriñ daara bi wàññi sax li mu leen di jox ci koor gi ndax ñu tàmm koor moom aw yiw la xanaa nag koo xam ne bu wooree loru kooku moom dañ koy digal ndax ab julit wërta lor boppam rawatina koo xam ne jaamu gi muy def sant buñ ko waaye bu fekkee mën nañoo woor ba ngoon te duñ lor xëy na néew dooleeg yeex a mokkal la kon na leen dimbale wàññi li leen doon jàngal bind bi ci koor gi ngir ñu mën a tàmm jaamu yàlla waaye mën a wéy di jàng itam loolu mooy li gën ci boobu waaye tere leen ko moom li ko war a waral rek mooy muy doon loo xam ne da leen di lor kii moom dane ku dugg ci jàkka lu jiitu takkusaan wala lu jiitu tisbaar ndax day nuyu jàkka ji ñaar rakka wala day julli ñeent rakka yi naafil yi jiitu tisbaar wala takkusaan yéene waale ci nuyu jàkka ji. waaw xam nga dañoo sant ab jullit bu duggee ci jàkka ci waxtu wu naafil la dagar te mu fas yéene toog ci jàkka ji balaa toog na julli ñaar rakk day mel ne foofu lislaam li mu soxla rek mooy nga julli kon soo duggee ci jàkka ji daal di julli ñaar rakka yi jiitu yi dawal taxaw na taxawaayu tahiyatu masjid li ñu bañ rek mooy nga dugg jàkka ji toog te jógoo julli moo tax sax bu daje woon nag ñu taxawal julli farata boo ko yéenee da nga koy am ci farata da ngay julli farata yi mu yéene wala ci tahiyatu masjid da ngay am tiyaaba ndax li ñu doon bañ rek nga dugg jàkka ji toog te julliwoo yow nga dugg fekk ñu taxawal kon bu dee am yeneen julli yu mu bëgg a julli bu doon fajar tey mu ñëw ci jàkka ji julli ñaar rakkay fajar baax na bu dee yeneen waxtu yi mu ñëw def dawal njëkk tisbaar wala njëkk gee wala yu mel noonu dawal boobu muy dawal taxaw na taxawaayu tahiyatu masjid. jërëjëf kii day laaj mu ne xele boo xam ne yaayam da ko boot nee na xele bi faj aajo ci yére yim sol ndax bu yaayam dee julli bootaale ko julli yaay gi dina wér. bu yaay ji yégee ne xale bi defaru na te fekk mi ngi ko boot bu jullee julli ga baaxul ndax dafa julli te amul tahaaratul xabas ndax laab ci sobe mooy bul yanu bul taq sobe ci sa yére ak sa yaram ak barab bi ngay jullee waaye bul yanu sobe yi soo bootee gone goo xam nag ci biiram xëy na lañ ko muure wala boog lañ ko defaree sobe sa wàcc na ci moom yaa ngi yanu sobe moo tax ku boot gone bu julli jotee war naa nemmee ko ba xam def na dara wala déet bu defee dara nga wàcce ko julli wala boog nga defar ko ba noppi doon a julli su fekkee nag xamu ko
julli na ba sëlmal door a yëg ne moom kat ndeke doom ji dafa defar woon, su boobaa julli ko baax na, waaye nag bu waxtu wa jeexut da koy baaxu. dañuy wax ne tahaaratul xabas ab charte la ci wéru julli, waaye ci kaw nga fàttaliku ko te man koo def. moom nag comme fàttaliku ko ba sëlmal day mel ne rek yëgu ko, kon julli ko dana baax. waaye su yëgee ne xale bi defaru na moom du julliwaale ànd ak mu bon xale bi. bu ko yëgut ba sëlmal julli ko baax na, waaye sopp nañ baamu ko su waxtu wa jeexut. kii moom da ne koo xam ne da doon jëflante ak benn banque, nee na bi muy tàmbali di jëflante ak banque bi xamutoon ne banque bi ci riba lay dox. ginnaaw bi mu door ko xam, mu ne ndax bu xamee ne banque bi ci riba lay dox da ko war daal di bàyyi ca saasa wala déet. waaw ñaawteef moom saa bu jàmm bi xamee ne lim nekk du noonu ci saasa da war a génn. bu fekkee ne man si daa génn ci saasa, bu dee nag am na tënk-tënk yoo xam ne faaw mu topp ba mu jeex danañ ko jéggal mu topp tënk-tënk yooyu. waaye daal saa bu xamee ne lii baaxut moom nu mu gën a gaawee ci nu mu commandé rek da caa war a génn, ndax ak mooy yàlla moom kenn du ci nekk yëg na yaa ngi ci nga mën caa génn te génn ci loolu jaadu ci ab jullit. kii mu ne ndax sos banque boo xam ne banque islam la, ci banque boo xam ne day dëppoo njàngalem lislaam, ndax dafa nekk loo xam ne ñëpp ko war a def, bu ñenn ñi defee mu wàcc ña ci des, wala dafa nekk loo xam ne dundinu askan wi moo ko laaj jamono ji ñu toll. waaw sëriñ Saali, xam nga ay jullit dañ leen a sant ñu dund seen diine ci wedd yëpp, ci seeni jëflante, ci seen digg seen borom, seen digg seen morom jàmm. jëflante ci wàllu alal nag ci la bokk, da ci am lu ci yàlla bëgg, am lu mu ci tane. kon fexe ba nit ñi di dund ni yàlla bëggee moom warteef la ci ñëpp. maanaam ñëpp ñu man war nañoo dox ci ginnaaw da aajo daa jëm ci ay banque ñu gis ne banque yu bari yi fi nekk ci riba lay yëngu. bu fekkee ne banque bu yëngu ci ba mën naa am, warteef la ci jullit ñu fexe mu am, ndax ñu mën a sàmm seenu jëflante ba ni ñuy wuti alal dagal, ndax alal ju lewut lu mat a moytu la. sëriñ bi waxoon nañu ne képp kuy lekk lu lewut da ngay mooy yàlla. man akalal xaraama asallaha habba am kari, waaye booy lekk lu lew faaw nga topp yàlla. wa man akalal xaraala ataa allaha ahaba am kari. kon nag fexe ba li ñuy lekk lew, bu fekkee ne jëflanteeg banque mënta ñàkk te mën nañoo am bu tegu ci yoon, bu baax nag wut bu tegu ci yoon war tegu lay doon ci jullit. kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteb intérêt banque yi nga xam ne day jóge ci compte yoo xam ne nit ki dafay denc alalam képp rek. waaw xam nga dañuy wax de bu fekkee ne nit ki amut fenn fu mu denc alalam fu dul banque, bu fa denc mu sànq kooku bu jëflanteeg banque day seet la gën a woyof. fekkee ne compte boo xam dañ koy denc nga xam ne ñoom waa banque bi dañ ciy liggéey di la ca tegal ay intérêt, bu baa yow ñàkk pexe moo la ca dugal, waaye nag intérêt bu ko jël, waaye nag bu ko bàyyi ci banque, maanaam bu ko lekk waaye bu ko bàyyi ci banque. ñu wax ne saa bu intérêt bi génne jël ko nga joxe ko ci almaslaha la am, sañ nga ko yóbbu foo xam daal njëriñul mbooloo mi, waaye doo ko lekk, te boo ko fa yóbbu it doo ci yéene maye, doo ci yéene saraxe, doo ci yéene addiye, ndax moomoo ko da nga bëgg rek mucc ci alal bi la. bu ko bàyyee banque ba it, ndax boo leen ko bàyyee yaa ngi leen di dimbule ci bàkkaar. moo tax ku am compte li ñuy wax compte épargne, intérêt yi ci banque ba teg da nga ko war a génne, waaye boo ko génne bu ko lekk, bu ko sa njaboot lekk, joxe ko ci foo xam ne mbooloo mi danañ ko mën a jëriñ. kii mu ne moom lan moo gën ci ab jullit, muy jàng alquranul karim di ca ijjantu ak di ca sonn, wala boog mu jàng ko ci traduction boo xam ne français la waaye boobu lay gën a xereñ. ñaar yëpp lañ ko sant na jàng alquran, ndax alquranul karim jàng baat yi jaamu yàlla nu mu mën a fexe ba man ko rek loolu jaamu yàlla doonte xamut li muy jàng, waaye dégg li muy wax it warteef la ci jullit. kon bu fekkee ne ci weneen làkk la ko mën a dégg mën na ko ci jàng ngir dégg maanaaya, waaye nag nay jàng yaxub arab bi ngir jaamoo ko yàlla. rek la war a wax. kii mu ne jumaa ngi nii joo xam ne léeg-léeg ñu julli ajjuma léeg-léeg du ñu julli ajjuma, mu ne ndax kon bu ñu fa jullee ajjuma dina wér. waaw bu fekkee ne ñàkk julli ajjuma ngànt xam nga dañuy wax ne jumaa dafa am ay charte bu xasee taxaw
bu ajjuma dikkee charte yooyu bu ca benn manqué duñ julli ajjuma. bu doon dëkk boo xam ne xëy na nit ñi dañoo xëy tukki bala fa des motuñ fukki nit ak ñaar su boobaa duñ julli ajjuma dañuy julli tisbaar su mbooloo mataatee ñu julli ajjuma kon duñu wax ne jumaa faw waruñoo génn xaka yi léegi-léeg ngànt am lu tax duñ julli ajjuma waaye boobaa nag danañ mën a julli tisbaar léegi lu mel noonu la moom léegi-léeg ngànt am bu duñ mën a julli ajjuma waaye léeg-léeg nga sàrt yi mat ñu julli ajjuma julli fa dara nekk ci. kii moom nee na sunu dëkkandoo dafa am garab ci biir këram garab guy meññ waaye nee na car yi moom day ñëw ba ci sunu biir kër mu ne ndax bu garab bi meññee ñun mën nañoo watt ci meññeen ma di lekk te duñu laaj ndigal ci moom ndax garab bi kat xob yi day watt sunu kër ñun ñoo koy bale. waaw garabu jàmbur de la meññeet ba meññetum jàmbur ab jullit nag du lekk alali jàmbur ci lu dul ndigalul borom kon suñ ci bëggee jariñu nañ ko tàgg bu fekkee nag da leen di lool di taqal seen kër sañ nañoo wax borom garab gi nekkoon na dagg car bi mbaa mu wëlbati waaye nag sëñ ne tiim nañu mi ngi taqal suñu kër kon meññe mi ñoo ko moom de meññe mi ñoom borom garab yokku buñ ci bëggee jariñu nañ ko tàgg wala boog bu leen naree lor te mënuñ koo muñ nañ ko wax moom it mu dagg car booba mbaa mu wëlbati ko ba du tiimati seen kër. kii mu ne bu fekkee ne moom day jaay ci place waaye day am yenn marchandise yoo xam ne amul njëg bu sax njëg gi léeg-léeg mu doon lii léeg-léeg mu doon la te it mën naa yàgg ci place bi lool te du jar mu ne kooku su dee génne azaka nan la koy xaymaa ak lan mooy atteb at yi nga xam ne borom place muy commerçant bi daf ko doon génne azaka ci xaymaa ko njëggam jënde waaye xaymaa woo ko njëgg mi jaay fi mu toll. waaw xam nga suñu Cheikh asaka mbokk yi war nañoo xam ne jaamu yàlla génn asaka du business kenn du ci wax perte ak ñàkk perte génn asaka perte ma am ab jaam buy jaamu yàlla dañoo sant jaam bi buy génn asaka bu fekkee day yaxal bu waxtu génn asaka jotee day xool li mu yor ci xaalis li mu yor ci ay bagage xaymaam la ñuy xool ndax dañoo bëgg a xam alalam fu mu toll bagage bi nag li muy jar tey mooy xaymaam li muy jar tey nga xam ne boo ko doon jaayee doo loolu yow ku ñëw ne la jaay ma nga sañ koo jaay ci jëm ko loolu moo koy xayma ndax mooy li nga am alal ji nga am lañ bëgg nga xam ñaata la tey bu ko defee nag nga xool lu ci asaka mi génn loolu moo tax bàyyi xel du rek jënde woon naa ko nangam ndax xam nañ ne xayma day soppi léeg-léeg nga jënd marchandise ci nangam ñu dox tuuti mu daanu bu ma ta dugg wala mu yëg ba ëpp ci yow liñ lay xooloo mooy sa alal yow mi tey jii luy sa alal kon bagage bi tey jii luy xiimaam bu ñu ko doon jaayee ci njaay moo xam ne du jaay ñàkk pexe loo ci mën a am loo ko doon jaay naa ne pour ko jox nga jaay ko loolu lañ joxee su ko defee nga génn bu dee lu lamb yi lu mu yàgg-yàgg ci mazhab bi dañuy wax ne alal ju lamb sa alal fii yaa ko moom saa bu njëg ñëwee nga jaay ko bu at mu jot da nga koy xay donte nag am na ci biir mbir mi ñuy wax ne bu ko lambee ay at mën nañ koo jàppe alal yi lextikaar nga xam ne léegi dootoo ko limaale saa bu jaree nga door koo génne asaka loolu am na ci ko waaye lii al mu'tamad ci ngir mi moom mooy alal ju lambu ak ji ci des ñoo yem saa bu asaka jotee xay moo ko génne ñu bàyyi xel nag ak jaamu yàlla la perte ma amu ci bu fekkee ne daa am koo xam ne da doon xayma ci lam ko jënde woon ay at te xamu ko loolu njuumte la yonentu ay salaam noonu na sama xeet jéggal nañ leen seen njuumte ak luñ fàtte ak luñ leen gaax ñu def ko ci seen jabay su boobaa day jàpp ne njuumte la woon xamuñ ko woon yàlla jéggal nañu ko insha allah waaye daal ab jullit buy xayma alalam lay xool tey jii sa alal du toll moo tax ñuy wax sax bor yi nga xam ne dañ la ko ameel te waxtu fay ko jot te nga am yaakaar dañ la ko fay doonte amu ci yaqin waaye yaakaar dañ la ko fay bor yooyu dañ koy xayma wala génne ko sax ndax li nga moom la ko loolu moom mooy la ci borom wax seen Cheikh. kii moom nee na moom médecin bi daf ko wax ne ko da ngay bàyyi koor gi moo gën ci yow mu ne kon su boobaa ni muy def kon. bu wéree ne médecin boobu ab jullit bu xam daraja ji koor am fa yàlla
ba nag mu xool ko xam ne kii wóor baaxut ci moom boobaa sañ naa jëfandikoo digal loolu ndax nag laaw dara wala dara waaye nag faaw mu dem ci docteur boo xam ne xam na luy koor fi ko yàlla teg ne nit ki gënul ci yow te fekk man baax na man na ko def du ko wàññi dara xammee na yooyu loolu mën na bàyyi xel ndax am na koo xam ne ay koor yu ñëru moom day jékki-jékki jàpp rek ne nit ki ñàkk lekk ñàkk naan baaxut ci moom te fekk mën naa woor ba ngoon du ko wàññi dara waaye bu leeree ne ki ko wax xam na moo tax yu mel noonu docteur bu nekk ab julit bu xàmmee lañ ko war a laaj bu la seetee ba nga xam ne woor baaxut ci yow xamal ne baaxut ci yow nga dog ba ngay wéeru mën a fay su wéer di nga wéyee ba faaw nag woor wàcc na suba dañuy sopp ci yow ngay lele bis bu seet nga joxe am mut kii mu ne moom lan mooy àtteeb góor goo xam ne dafa takk jigéen waxanteeg moom ne ko da koy bàyyi seen kër mu wuyal am njàngam nee na ñu dem ab diir nag góor ga bëgg soxna si ñëw ci kër gi soxna sa lànk ne du dem ne ko da koy bàyyi mu toog su ko mënul mu bàyyi ko mu fase ko soxna si wax na dëgg yonent bi nee na al muslimuuna ala shurutihim ab jullit lu mu sartanteeg mbokkum jullitam te du lu lislaam di tere da ko war a sàmm ginnaaw ba ngay bëgg soxna si dangaa jubóog moom ci la nga koy bàyyi seen kër muy jàng loolu ngeen jubóog boo xëttee sart bi bu ko neexee ne la may dem loolu mooy gisee moo tax lu mel noonu ku ci dugg na nga dugg ci loo mën ndax sart boo xas sartanteeg moom da nga ko war a wéy sart boo xas sartanteeg moom da nga ko war a wéy al muslimuuna ala shurutihim kii moom nee na jigéen la joo xam ne chrétien la dafa dugg ci lislaam waaye ay waajuram ñoom tuubuñ ña ngi ci seen diine mu ne su demee ba bëgg a dugg ci néegu sëy kan mooy doon kilifaam jullit yi ñooy doon kilifaam bu fekkee ne kilifa lislaam ma nga fa na dem ci kaw ndax nit bu xasee tuub ay bokkam amatuñ ci moom kilifteef ay jullit ñoo ko yilif fa mu nekk ba amee kilifa bu yilif foofa na dem ci kaw bu dul loolu fa mu nekk jàkka ja fa nekk ilimaan ya fa nekk na dem ci ñu may kii moom ci alquran lay laaj mu ne lu sunu borom wax ne la am la anna jahannama min al jinnati wan naasi ajmain moom lay laaj lan lay tekki ak ndax jinne yi dañuy am place ci sawara waaw sunu borom de moo wax ne waat ne dinaa feesal sawara ak àjjana danaa feesal sawara ci nit ñi ak jinne yi maanaam sawara dañ ko di ba mu fees ñëw na ci xadis yu wér wax ne sawara yàlla dana koy sotti ay nit ki jinne mu naan hal min mazid ñuy sotti ñu ne hal min mazid ba suñu borom teg ko ndëggoom mu door ne doyal fees day fees daal di ñëw tey ci boppam àjjana it day fees ña ci war da ñëpp bu ñu ko demee ba mu des borom bi subhanahu wa taala dana bind ay mbindeef yoo xam ne day di bind rek yóbbu leen aljana kon bu yomal xamee ñaari kër yëpp ay fees sawara nag ña koy fees mooy nit ñi ak jinne kay jinne yi am nañu bërëb ndax jinne yi ñoom nit ñi ñooy ñi yàlla takkaliif wa maa xalaqul jinna wal insa illa liya'budun ñoom la yàlla boole loolu kon jaamu yàlla bi ku ko ci tënku wéy ci wala nga dem aljana waaye ku ko ci sàggane te amoo njéggalu yàlla faatoom dem sawar kon sawar dana fees ci ay jinne ak jinne loolu su borom kii mu ne xadis bi nan lañ koy déggee li yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne kenn ci yéen bu déggee ñuy noddu te fekkee ndab laa ngi ci loxoom bu mu bàyyi ndab la li fekk muy faj aajoom ba noppi mu ne ndax loolu kon dañ ciy déggee ne ku doon xadd dégg ñuy noddu wala dégg ñu ne jàpp jot na da ngay àggale ba la nga bëgg a lekk jeex nga door a bàyyi. sëriñ Cheikh xadis boobu de lu mën a taxaw la ndax yenn ndaw ko ndaay xaw a mel na ñoom dañ ci bëgg a laytoo jàppale nit ki mën naa lekk ba noppi rek borom xam dañuy wax ne xadis bi dañ cee jublu ñaare koo xam ne noddukat boo xam ne ba muy noddul ci ginnaaw bu fajar tàbbi comme ni ma waxoon ci beneen xadis ne Bilaal guddi lay nodd mën ngeen a lekk Ibnu Umm Maktum mooy noddu suba bu xasee nodd ba léegi waaye ci masub Maalik dañuy wax ne boo tibboon ab tib sex ko ñu ne waxtu wi tàbbi na boo ko wannee sa koor yàqu ay fay kafaara ndax yàqu dañ ko boo ko yàbbee nag koor gi baax ndax xadis yeneen yu bari yu wax ne saa bu fajar xasee tàbbi lekk xaraam loolu xadis bari la
moo tax ñu ne xadis bi niñ ko war a déggee mooy koo xam ne day nodd waaye fekk waxtu wi tabbeeku day jege waaye tabbeeku ku mel noonu la ñu wax ne mën naa àggale waaye bu fekkee ne moom leer na la ne waxtu jàpp jot na fajar jot na boo lekk tey maa nga naan da nga fay kafaar léegi ci sa coobare bu ko def. jërëjëf sëñ Mbacke Abdourahman kii nee na benn waaye gi nii boo xam ne dafa tukki bàyyi fi soxnaam kenn xamul ci moom dara kenn xamul ci mu ngi dund wala dund mu ne kon soxna si lu toll nan lay toog ngir mën a sëyiwaat ci geneen góor. bu fekkee ne waa ji dem bàyyi na fi ab dund nga xam ne soxna si mi ngi dund ci li borom këram bàyyi te ragalut mooy yàlla na dem ci yoon buñ gëstoo gëstu gisuñ ci moom dara ñu xaarloo ko ñeenti at bu ñeenti at jeexee nag ñu jàpp ne tas am na mu iddawoy ko faatu bu idda ji jeexee mën naa amal benn borom kër bu yàlla dogalee borom kër bu njëkk ba feeñ fekk borom kërum ñaareelu jote na ak moom ku njëkk day ñàkk waaye bu fekkee nag daa iddaw ba noppi rek ñu mayee ko waaye borom kër bi gisagu ko ku njëkk ka feeñ dañ koy delloo ku njëkk loolu mooy bu fekkee ne moom kat dem na xamuñ ci moom dara waaye lu mu dunde bàyyi na ko fi te soxna si it mën naa muñ bu mu yàlla waaye bu fekkee bàyyi fi ab dund wala soxna si ragal na ne bu toogee dana moo yàlla day dem ci yoon ñu tas si mu idday kuñ fase kooku kenn du ko tegal ay at wala dara dañ koy tas yoon tas ko bu idday jeexee mu dem sëy waaye ki mën a muñ te ab dund na fi kooku la ñuy xaar la ñeenti at insha Allah. kii moom day laaj mu ne koo xam ne dafa nekkoon ab jullit yàlla dogal mu génn ci lislaam dellu siwaat nag duggaat ci lislaam mu ne kon ndax lam jotoon a def ci lu baax laata muy tubbi loolu da koy ñàkk wala déet. waaw ci mazhabu imaam day borom bi daal wax na la in asharakta la yaxbatan ku tubbi génn ci diina lu baaxam lépp yàqu bu tuubaatee day jàpp ne day tàmbaliwaat bu fekkee ajoon na mag bu tuubaatee dañuy jàpp ne aj màkk bu beesoor na ndax lam dafa lépp yàqu na loolu mooy mazhabu Imaam Maalik da wax ne saa bu nit ki tubbee lam defoon ci lu baax lépp yàqu kon bu duggaatee ci lislaam wartee fi yu xëy na dee su ko fayloo moom julli yaag yeneen yi ndax day mel ne kuy tax dugg ci lislaam waaye day mel ne ajagut màkk dafa gut ci wartee fi dara aj gam ajoon tubbi ko yàqu na kon daa war a ajaat loolu mooy masabu Imaam Maalik dañu Cheikh. kii mu ne ndax dagan na ci commerçant mu jël xaalis bi ci client bi door a dem nag wuti marchandise mi ngi koy jaay nga xam ne mën naa toog weer wala ñaari weer marchandise mi dooru ñëw mu door koo jébbal client bi ndax loolu dina dagan. waaw suñu Cheikh loolu mooy li ñu tuddee salam am njaay la woo xam ne lislaam nangu na ko mooy yow xam nga liy cosaan ci njaay mi moo fi nekk njëg gi teew mbaa mu bañ a teew waaye bu dee salam nag njëg gi mooy teew waaye njaay mi du fi nekk man nga soxla dugub masalan gis ab baykat ne ko man damaa soxla nangami ton ci dugub ngeen waxaale ba juboo nga jox ko xaalis bu nawet ba sottee la ngeen waxaale mu andil la salam la nit kuy tukki dem ci ay réew di jënd ay marchandise man nga ko jox xaalis daa bëgg nga jëndal ma nangam ak nangam ak nangam waaye dañuy wax ne diggante bi gën jaa néew na mat fukki fan ak juróom maanaam saa bu ñuy joxe xaalis di séentuñ am njaay diggante bi na mat fukki fan ak juróom su amee rek dagan kon loolu moo tudd salam ci jëflante yi dagan la bokk xeeti commande yi bari foofu lay dugg jox nit xaalis ne ko dama bëgg bu ñu àggee ca màggal ga nga andil ma nangam li am solo mooy na ko andi bu doon ko doon bay li ñu bañ nga ne ko sa tool sàngam bi ne ko daal soxla na nangami ton ci ceeb wala dugub wala ci mboq su waxtoo jotee mu andil la moo xam fu mu koy jël su waa sañ nga ko jox xaalis moom bu waxtoo jotee mu andil la kii mu ne ndax dagal na ci étudiant bu nekk ci université bu grève amee mu dem ci restaurant yi lekk te du fay te xam na ne bu lekkul foofu nag du am lu mu lekk. ci lislaam sëñ Cheikh ak tooñ deesu ko faje ak tooñ kenn du ko faje ak tooñ ab julit lu muy lekk daa war doon dagal bu la leer nañ ni fii ngir nga lekk fi joxeel nangam joxe woo loolu rek lekk mu yaa ngi tooñ doon teew dañ laa tooñ ba tax nga gerew xëy na waaye na nga jàpp ne tooñ gi nga tooñaat du ko faj da ngay dem ci yoon ñu fexe ba jox la sa àq waaye waroo tooññar bi wala nga def geneen tooñe wi tam
jërëjëf sëriñ Mbacke Abdourahman kii mu ne ñaari laaya yi suñu borom wax ne wa jaa rajulun muminun min ali firawna yaktumu imaana ak geneen laaya bi suñu borom wax ne wa jaa rajulun min aqsal madina mu ne ñaari rajulun yooyu mu tudd seen tur la bëgg a xam. waaw ñoom de li ci borom xam-xami tafsir wax nee nañ kenn am nañu wax ne kenn doomi bàyyi firawna la woon am na ñu ne xasaqil la tudd am ñu ne chamoun la tudd am nañu wax yenn tudd mooy ki doon nëbbu gëmam bi firawna ne daruni aqtul Musaa ne da koy rey mu yëg ko ci la doon wax ak moom naa ko bu ko reyee moom li muy wax bu dee dëgg la mbirama bu dul dëgg it moom moo koy togg kooku nañu wax ne xasaqil la tudd doomi bàyyi firawna. jërëjëf sëriñ bi kii mu ne lan mooy àtteeb góor goo xam ne day waxtaan ak jigéen bi dul soxnaam ci guddi gi weeru koor yi di ca bànneexu. góor gu jubade la sëñ Cheikh bu dul koor sax nag waxtaan ak jigéen joo xam ne ab jàmbur la ci yow waxtaan boo yëg bànneex loolu ak jubade ak jullit def loolu ndax loolu noonu mooy jur njaalo te njaaloo day yóbbu ni sawar ndax jullit day moytu kon woor ak buru woor bu koor dikkee day gën a doy waar day gën a tar day gën a diis waaye nag ci waxtu yëpp lañ tere ngay bànneexu ci kaddu yi soxna soo xam ne du sa soxna loolu jul da ko war a moytu. jërëjëf kii mu ne ndax dagan na ci koo xam ne dafa am la ñuy tuddee salas maanaam tuur ndox muy faral di génn lu bari du ko mën a téye ndax kooku mën naa jiite julli ak ndax dagan na mu nekk ci jàkka ji toog fa ab diir. waaw Serigne Cheikh de li borom xam wax ci ku yore salas mooy nga sobe suy génn mën naa doon gaanuwaay mën naa doon ngelawal mën naa doon masi mën naa doon mani mën naa doon yu bari sobe soo xam daal day génn te mu mënu ko tey kooku bu julli jotee day jàpp rek dem julli waaye nag sib nañ muy jiite ku loolu dal moo ku yor ay góom deret ji génn mën na ko julliwaale waaye dañuy sib mu jiite ku loolu dal toog ci jàkka yi sañ na ko bu ko leeree ne jàkka ji du taq maanaam waajal na bopp ba nga xam ne lii génn ci moom du taq ci tàpp yi su boobaa mën naa toog ci jàkka ji waaye bu ko leeree nag bu toogee ci jàkka ji taqal jàkka ji kooku du sañ a toog dañuy wax sax ne ñooñu dañoo bëgg ñu yeex a julli si bu doon ajjuma nañ bàyyi ba ñuy nodd ko mujj ñu door ñëw julli si ndax ginnaaw mu daam ngaan te mën naa bu dikkee lor am ci mu lor jàkka ji wala mu andi fa xet kooku ne yeexee ñëw julli si waaye nag sib nañu muy jiitu ñu mu daloon waaye bu dee ay moromam nag mën na li jiite mu waaye nag ñoo xam ne loolu dalu leen sib nañ mu leen di jiite. kii dane moom laaya ji daal nuñ koy déggee azzaani laa yankixu illa zaaniyatan aw mushrikatan wa zaaniyatu laa yankixuha illa zaanin aw mushrik mu ne ndax dafa bokk ci laaya yi nga xam dañu na folli li sunu boroom wax ne maa nansax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw mithliha mu ne su fekkee ne atte bi mooy am ba léegi wala amatul ban aaya moo ko dindi. waaw li ci ulamaaw tafsir wax de wax yu wuute la bokk na ci ñu wax ne dañ koo nasax wa ankihul ayaama minkum wa saalihiina min ibaadikum moo ko nasax ñu wax loolu waaye ñu ëpp ci borom xam nag nee nañ nasku li muy wax nag mooy nit kuy njaalo du takk mukk am njaalo ko du takk mukk ku dut am njaalo ko maanaam xam ne diw mii day njaaloo nga takk ko te yow nekkoo njaalo ko loolu daganul ci lislaam bu tuubee nag tuub na waaye kiy njaaloo te tuubagut am ñu jàpp ne yan ki xaw ji watu lay tekki maanaam jaxasoo moom ndax kiy jaxasoo ab zaani kooku zaani la wala boog koo xam ne garaawalul njaalo ab mushrik la moom jàpp ne ne ayu nee na ñooñu rek ñooy ànd waaye njaaloo koo xam ne day njaaloo te tuubut daal buy denc soxna moroom dong la war a denc waaye dëgganut ab njaalo ko bu jógee nit dëgganut kenn di ko takk ku dul am njaalo ko ñoom dañuy wax ne aaya bi nekkul luñ na saxal waaye ŋàññe la ci ne loolu ku tuub nag mu jeex ñu jéggal la waaye fii ak tuubut moom ab jullit dagan muy takk am njaalo ko te xam ne kii day njaal.
kii moom nee na ndax dagan na ci ab jullit bu jigéen boo xam ne day liggéey ci kër koo xam ne nii ki ko moom daal ak kercee la mu ne ndax jullit bu jigéen boobu ndax dagan na muy toggal leen léeg-léeg yàpp woo xam ne am mbaam xuux wala mu leen defaral gato yoo xam ne dañ koy jaxaseeg sàngara. waaw ci lislaam ne dañuy tere jëflante ci dimbalante ci bàkkaar wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwan lekk mbaam dafa xaraam naan sàng dafa xaraam moo tax ak jullit waru ci dimbale kenn waru ci jàppale kenn bu la ne woon jot li ma ko sax waroo ko jot boo yoroon oto mu jël ko sëfloo jël ko yóbbu ci barab sañoo ko ndax yaa ngi koy jàppale ci mooy yàlla moom itam di leen toggal wala di leen defal loo xam ne dañ cey mooy yàlla loolu dëgganut ndax mi ngi leen di jàppale ci mooy yàlla loolu lislaam da koy tere Cheikh. kii moom dafa laaj mu ne lan mooy àtteeb jëflante bi ci wàllu commerce koo xam ne day wax ne ko jëlal lii nga jaayal ma ko ci nàngam lu ca tege rek loolu mooy sa pay loolu yaa ko moom. ci masa bu may dañ koy tere ndax loolu neexal la waaye neexal lañ caa sart nga xam ñaata la maanaam waa ji boo nee ko lii dama koy jaayee junni lu mu tegal yaa moom mën naa dem jaay ko tegalu dara kon day perte ay effort te la mu doon sonnutoon ngir yàlla dañoo bëgg saa buy liggéeyloo nit nga ne ko nangam laa lay jox nangam laa lay jox pourcentage sax boo koy wax da nga ko wax li muy jar nee ko daal junni lay jar yaa moom 5 pour cent boobaa xam na li mu ci am ñaata la waaye sëñoo ko ne loo ko jaayee baax na yaa moom nangam pour cent yi ak boobaa ba tey mi ngi dem te moom xamagul ñaata lay am ci lislaam ki ngay jëflanteel muy ab ajiir booy liggéeyloo di ko fay wala muy koy neexal waaye daa war a xam ñaata lay am bala ngeen a tàmm te bu dee lii nag moom day tàmbali te xamul ñaata lay am mën naa am sax du am dara ndax su jaayee te mënta weesu loola du am dara moo tax ci mazhab Maalik dañ koy tere. kii mu ne lan mooy àtte feetu jigéen joo xam dañ koo jëbbal boroom këram ba ñu xëy ne moom kat ànd naa ko ndaw ñuy xëy di feetu loola. loola sëriñ Cheikh àtteem ci lislaam ci ñaawteef yi nga xam ne lu mat a moytu dafa am yoo xam ne sutura la teg xëy na nag suñuy aada la waaye du aada ju rafet aada yi nit ki am nag ndaw ak amutul ndaw ak yooyu ci sutura la war a am man satara musliman satarahu llah ndax saa bu ñu waxee kii am na ko kon am na ci pegg ba koo xam ne bu ñu ko defalul dañuy wane ne kon da ko amul kon ñu ngay xotti sutura te yu mel noonu nag lislaam bëggul koy xotti moo tax yooyu yëpp du aada ju rafet du luñ gërëm te it nag doonutoon nag luñ meen ci suñ barab yi moom moo tax yi moom julli da ko war a moom yañ cee waneeg yëpp ay ñaawteef buntu boobu buntu suturaal bi ma foraan ak lu mën a xew nañ suturaal te ñi xam-xam nañ mu jeex. kii day laaj mu ne fii laaya ji la bëgg ñu firil ko ko yaa ayuha alladina amanu man yartadid minkum an diini fa sawfa yati llahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbunah azillatin ala almuminina aizzatin ala alkafirin. waaw aaya ji de borom bi daa wax ne yéen ñi gëm yàlla ñu wax ne ci ay nit ñoo xam ne dañ doon wax ne sama mbokk yi dañoo nar a tubbi borom bi ne leen ku tubbi ci yéen dellu ginnaaw génn ci diina ji am ko duggee du wàññi yàlla dara yàlla dana ay nit ñoo xam ne yàlla bëgg na leen ñu bëgg yàlla ñu laa bii lool ci jullit ñi waaye soxor lool ci kaw yéefar yi wane ne moom diina ji daal neexulul kenn ku ñëw dugg ci sa njariña ku génn sa lor maanaam ay bi dëgg-dëgg sëriñ Cheikh kii mu ne lan mooy àtteeb jigéen joo xam ne da doon mballu ci bët weeru koor far yàlla dogal boroom këram bett ko ak mu ñàkk ko bett nga yam loolu dafa xaraam maanaam nit di fo ci ay cëram ba yëg boppam dafa xaraam muy góor muy jigéen doomu aadama su bëggee faj aajo day am soxna ñaari bunt amoon soxna ak moomeel amut léegi benn fi des xamadi bu taxaa war a dalika fa ulaa'ika humul aadun kon ku weesu lool rek ci aadun nga bokk kon di fo ci ay cër ba faj sa aajo loolu aw ñaawteef la bàkkaar la bu rëy moo tax nit waru koo def bu ko nit yéegee bu ko yóbbu bu dee ci bëccëgu koor moom kooram yàqu na day fay ba noppi day kafaar dana fay bis ba noppi kafaar koor ñaari weer
wala leel juróom benn fukki miskin loolu it moo tax bàyyi xel na jërëjëf kii mu ne ndax ndox moo xam ne cafka gi dafa soppeeku ndax dañ caa def daal beneen produit boo xam ne produit chimique la waaye boobu bu laab la mu ne ndax ndox moom buñ ci jàppee dina wér. waaw bu fekkee ne nit a ko ci def nga xam da nga andi ndox mi yow def ci loo xam ne ngir laabal ko la waaye nag bokkut ci moom ndox mi dëkkuñ te soppi na cafka gi boobaa ndox mënatut a laabal donte laab loolu mënut a laab bu fekkoon nag usine ba fa ndox may jógee fa la nekk nga xam ne yow boo ci jot mën nga ci jote loolu moom dañ koy jéggal ndax dañ koy jàppee loo xam ne moom ndox ñu dëkk léegi lu mel ne eau de Javel yi ñu def ci ndox mi fekkee ne ca forage ba lañ ko defee mu ñëw ci robinet bi saf ci ndox mi dañ koy jéggal amaa yow nag nga tànk sa ndox ci teen wala ci robinet jël eau de Javel def ci bu cafa gi soppi ko mbaa xet bi mbaa couleur bi mënatu jàpp mënta laabale kii mu ne léeg-léeg duwaan day jël ay bagage di ko jaay nit ñi mu ne ndax loolu kenn am na sañ-sañ di ko jënd ci ñoom. waaw bu fekkee nangu ko tegu ci yoon bu fekkee nit koo xam li mu def luwaa da koy tere te li tax luwaa tere ko mooy day lor nit day lor réew kooku buñ ko mbugalee jël alalam buñ ko jaayee sañ ko jënd amaa koo xam ne dañoo nangu alalam ci kaw ak tooñeel kenn warut a jënd alal bi ndax soo ko jëndee yaa ngi dimbalante ci bakkaar faaw ñu xàmmee alal di ñu nangu ndax ci teg ci yoon la tegu ndax dañoo teg luwaa yoo xam ne képp ku xat réew mi ngay lor bokkute nag bëgg a aar am nit di ko yombalal di xeex ni ci des yooyu tooñ la moom waaye su leeree ne njariñul mbooloo moo tax ñu di ko tere ko ku dem xëtt ko kooku daa tooñ soo waa suñu nangoo alalam bu ñu la ko jaayee yow sañ nga ko jël waaw ñu xam ne ñaar yooyu seen seen kii mu ne lan mooy àtteeb koo xam ne day jaay yi ñuy naan wala sax yu ñuy lekk ci bëccëgu weeru koor. waaw bu fe xam nga koo xam ne moom wóoru te amul ngànt ci woor day nga xam ko waroo koo dimbale ci ak lekkam ak naan loolu nag ñëwut a xam nit mën koo gis xamoo ngàntam mën naa jënd ak naan it fekk lekk ko léegi da ko bëgg a yóbbu waaye saa bu la leeral daal ne kii wóorul te amul benn ngànt ci woor kooku moom bul jàppalanteeg moom ci buy mooy bu ko jox lekk bu ko jox naan waaye bu gisee rek xamuloo ko dara moom rafetal njort ci ne boo gisee muy lekk naan daa am ngànt waaye bu la leeroon moom wala mu wax la luy firi loolu nga xam ne moom amul benn ngànt kon bu ko dimbalee ci ndax buy lekk ka naan boobu nga am bakkaar te loolu boo ko ci dimbalee yaa ngi koy dimbalee ci bakkaar. kii nee na moom lan mooy àtteeb koo xam ne dafa tàmbalee julli jàng aw saar ñu sabbal ko mu daal di wëlbatiku jàng fatiha doora wëlbatiku ñëw jàng saar wala sax jàngaatul saar mu ne kooku lan moo ko war ci loolu mu def. waaw bu fekkee dafa tàmbali saar wi ñu sabbal ko mu jël fatiha nopp mbaa mu war saar dara warut ndax dañuy wax ne jàng aw saar sunna la waaye mu ñëw ginnaaw fatiha dañuy wax téere ne boo njëkkoon a jàng aw saar door a jàng fatiha boo yemee foofu da nga sujjóot xam la salaam ndax dañ lay jàpp ne jàngoo saar waaye soo baamoo saar wi nag dolli gi nga dolli saar wu njëkk yow loolu dolli ko amul solo la kenn deesu ko sujjóotal waaye boog jërul sujjóotal kon moom bu fekkee ne biñ ko sàbbaalee jàng na fatiha baamuwaat aw saar wala mu jàngal beneen saar julli ga baax na te kenn sant ko dara. kii nee na moom dañ koo dénk alal mu jëlaat ko denc ko ci ab kontam mu ne kon ndax mën na ca soppaxndiku ci alal yooyu. waaw daa bokk li ñuy tere de soppaxndiku ci alal yi dénkaat ndax wóoru man nga koy soppaxndiku ci commerce par perte su boobaa ay daan topp la waaye nag bu nit defoon loolu bu am ci bénéfice dañuy wax ne bénéfice am moo ko moom ndax su pertoon day fay waaye daal nit la bu ñu dénkee wóoru la ba dénk la moom fexeel ba lañ la dénk saa yoo ko borom soxlaa nga ne la indi nga ne ko am waaye soo ko dugalee feneen nag mën naa jur mu soxla ko te doo ci jot te du ci mën a jot loolu bokk na day dàqonte ak kóolute gi nga xam ne moo taxoon ñu dénk moo tax dañuy tere di yaxantu wala di soppax di ko ci alal dénkaan ci lu dul ndigalul ki la ko dénk. kii moom day jaay tiise yi nga xam dañ koy peese am nekkul lu ñu natt mu ne kooku nan la ci génne asaka kon. waaw xam nga kuy génne asaka xayma ngay xool bu dee ab bal bi lay xool luy xaymaam ñu ngi tey loo xam ne ku ko ci fayal mu jaay ko loolu lay xool
su ko defee nag loolu lay génnee loolu lay xool bu ko matee mu génne lu ko asaka. kii mu ne koo xam ne dafa woor di noyyi gaz bi nga xam ne mooy lacrymogène mu ne ndax loolu dana yàq koor gi wala déet. jàpp naa ne bu fekkee ne jubluwu ko de manis na ko yëgal ci pëndub yoon ak yu mel noonu ndax ñaar yooyu kenn du ko jublu te jàpp ma ne gaz bi nag dafa am lu dul ne daa am matière boo xam ne bu am liquide la buy dugg ci biir loolu bu amee nag bu xasee àgg ci bulig nit ki moom da yàq ko bu mel ne ñi am feebaru asma wala yu mel noonu pompe yooyu moom am liquide buy dugg la ci borom xam-xam ngir moo xam day yàq ko amma bu fekkee ne gaz loo xam ne da lay jooyloo wala waaye aggut ci dugg sa bëli mën nañ ko yëgal ci pënd bu yoon kon su boobaa incha allah. kii mu ne lan mooy àtte koo xam ne jigéen joo xam ne dafa laab ci gis baax waaye jotul sangu ba asamaan set mu fas yéene woor. waaw xëye janaaba du yàq ko kon xëye sobe du yàq ko nit ki li gënoon fu mu sete mu sangu waaye bu setoon ci bërëb waaye fas na yéene woor bu sanguwutit koor ga baax ni ki noonu ko àndoon ak soxnaam ci guddi sanguwut waaye fas na yéene woor bu xëyee woor ga baax donte nag li gënoon mooy nit ki bañ a taxoog sobe lu yàlla fu mu sete rek mu dem sangu waaye nag loolu daqonti wut ak wéru koor gi moom. kii nee na moom dafa tawat yàlla dogal koor ga jeex mu continuer ba koor ñëwaat te jotuta woor koor gi ñëwaat na koor gi jeex mu faatu mu ne kooku ndax mënees na ko koo fayal wala ñu leelal ko wala déet. waaw ci mazhab Maalik dañuy wax ne julli ak woor yooyu nanguwut wuutal maanaam jaamu yàlla lañ yoo xam ne du caagee da nga naan dama koy defal diw nangu dool nit ki am lu mel noonu ba faatu te fayu ko ci mazhab bi kenn du ko woor loolu mooy mazhab Maalik ku amoon bëri julli ba faatu te fayu ko it kenn du ko julli ndax bu dee ngànt la moom jéggal nañ ko bu dee nag moo ko tey digg ma borom ma léegi waaye kenn du ko fay loolu mooy koor lañu wax ci koor moom lañu wax ci julli suñu cheikh. kii mu ne lan mooy àtteeb koo xam ne julli naafila gi da cee dab benn rakka naafila yi weeru koor. bu fekkee benn rakka la ci am ilimaanam sëlmal moom day jóg indi beneen rakka boobu mën na ko gàttal daal di sëlmal door dabe ji nag waaye du caageen imaam day mu sëlmal julli naafila faw ñaar rakka lay doon kon bu amee benn rakka ilimaanam sëlmal bu ilimaanam jógee di tàmbaliwaate moom na àggale beneen rakka bi gàttal ko bu jàngee faatee jàng saar bu gàtt toog taaye sëlmal door a jóg nag fekk ilimaan. jërëjëf sëriñ bi kii mu ne ndax dagan na ci nit muy chargé téléphone am ci courant jàkka ji. waaw loolu de borom xam-xam yi ay wax yu wut lañ ci am waaye li mu jàpp mooy chargé téléphone ci courant jàkk wàññiwu dara bu fekkee ne yow téléphone bi liñ ciy def farata la bu fekkee ne téléphone bi liñ ciy def farata la nga xam ne lu ñor la waaye koo xam ne xëy na day chargé ab téléphone ngir di seetaan ay caaxaan wala wax lu amul njëriñ booba moom ragal ndax jàkka ji li fi nekk lépp wax waaye bu dee lu am njëriñ nag te doon lu tuuti loolu tasaamu la lislaam yàgg xam ci yu mel noonu waaye li ñu bañ daal mooy nga jël courant jàkka ji moom di ko yóbbu feneen ci misaal tey nit dëkk ak jàkka amu xew xëcc ay fil ci biir jàkka ji ngir nag xew wa muy xew moom mu di muy jariñoo courant bi loolu daganul moom ndax loolu waqfu la kenn du ko jariñoo fu dul ci jàkka ji waaye nag ay charge ay téléphone bu fekkee ne téléphone bi la nga koy wax farata la mbaa lu ñor waaye du lu ñuy tere waaye bu dee lu ñuy tere moom kenn wërta jariñoo courant jàkka ji bu dee da cee seetaan ay film yu amul njariñ ak yu baaxut ak gis ay jeux yu amul njariñ yooyu moom du ko dagal bu dee nag wax ay farata ndax léeg-léeg sax mu doon loo xam ne ñu ne ci jàkka ji dañoo soxla téléphone ngir liggéey su boobaa nag day dugg ci biir wax fi kii mu ne ndax dagan na ci ab jullit mu jariñu ci ndàmpaay joo xam ne attekat yi ñoo ko attee jox ko nit te teguñ ko ci dëgg. lu tegul ci dëgg moom gënul ndax tooñ la li ci des it nag lislaam bu tooñ amee daa am lu mu tëral am na tooñ yoo xam ne islaam xas tëral ne lii mooy daan yi kenn waru ko faa teggi di teg yeneen daan ne ku xas nit yàq ab der nañ ko caw kooku caw la ñu santaan kenn amul droit di ko fay ko xaalis wala nga di ko tëj wala nga def leneen li ñu sant ci lislaam mooy moo tax mën na bàyyi xel baax
ak te yii tër di ci bàyyi xel diine ji nga xam ne moom la yàlla indi ne nañ ci dox te moo di njub, ndax yàlla mi ñu bind moom ñu moo xam li am njariñ ci noonu ak li ñu doon. fu mu ne fii la rek foofaa baax, fu mu ne du foofu rek baax, moo tax lu mat di bàyyi xel la ci yu mel noonu sëñ Cheikh. kon dañuy tëjee laaj yi nga xam ne day aju ci muurum koor te ñu toll ci waxtoom. xam naa dañuy laaj rek atem muurum koor lan la. waaw sëñ Cheikh de muurum koor moom farata la ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal mu nekk ab saa boo xam ne nit ki da koy génne ci ab dundam. jullit bu ne su weeru Ramadan jeexee ñu ne weer wi feeñ booba la muurum koor nekk farata. képp ku mu fekk ngay dund te man dara muurum koor war na la. moom nag sartuñ ci mu nekk ko woomal. bisub iid boo amee loo añee yaag sa njaboot la ca des mu des dara la ca des muurum koor war na. muurum koor nag boo génnee sa bopp ngay tàmbale, say soxna, say doom, say waajur bu ñàkkee sa soxna yaa ko war a génneel muurum koor donte moo la ëpp alal. say doom yu góor yaa leen war a génneel muurum koor ba ñuy màgg ba mën a liggéey. sa doom yu jigéen yaa leen war a génneel muurum koor ba ñuy am borom kër te borom kër ba man leen a dundal. waaye ku may sa doom borom kër boo xam ne loxoom jotul ginnaaw li fi nag dundam du la wàcc, bu dee muurum koor du la wàcc. say waajur bu ñàkkee yàlla war a génn muurum koor yooyu la nit war a génn muurum koor. am maa ñi nga xam ne nag da nga leen di dundal ci coobare waaye yàlla sant la ko ñooñu génneel leen muurum koor warul nga gis koo xam ne ci këram ay taalibe ay mbokk ay doomi baayam ay magam ki rakkam ñëpp moo leen yor waaye yor boobu lislaam sant ko moo ko coobare lu baax la. ñooñu nag génneel leen muurum koor warul waaye ñi nga xam ne yaa leen war a dundal ñooñu leen génn muurum koor. sëñ Cheikh nag ab saax lay doon saax nag gëstu yi ñi mu ngi def kër asaka yi 2 kilo la ñu wax ak genn wàll liibar ci ceeb lii nga xam ne moo not ci dëkk loolu la ñuy génne nga génneel ko bopp bu ne waxuñ nag nga teg ak paan ku dikk nag tegaat waaye da ngay nu bopp yu toll noonu lay toll nga joxe ko njëkk ñuy dem ci jullikaay bi ndax suñ jullee ba noppi ku ko joxeeti amatoo yoolu muurum koor. moo tax bu jant bi sowoon weeri feeñ rek mën nañ ko tàmbali jox ku ñàkk lañ ko jox nag koo xam ne amul lu mu lekk ci bis ba noppi nekk ab julli kooku lañ koy jox. su ko defee li cosaan nag mooy joxe ko ñu joxe ko aw ñam moo ci cosaan waaye nag borom xoox bi daganal nañ joxe ko xaalis ndax léeg-léeg sax moo ko jariñ léeg-léeg rawatina buñ jàppee ne dañoo bëgg bisu iid bi way ñàkk yi bokk ci mbéj mi te xam nañ ne fi ni nii nit ñi li ñuy dunde ci bisu iid du ab ceeb kon buñ ko xaymaa ñoom 900 francs lañ wax ne mooy bopp bu ne kon ku am 2 kilo genn wàll liibar ci ceeb bi nga xam ne moo not ci dëkk bi moom ngay génneel kenn ku ne boo dee génnee xaalis 900 francs ngay génneel bopp bu ne waaye fexeel ba joxe ko nag bala nga dem ci jullikaay te jox ko ku ko yeyoo mooy ku ñàkk mën ngaa jël lépp na jox kenn mën nga koo séddale bool waaye daal lu am solo loo xam ne day laabal aji woor ji te nekk xéewati day sax nee na ku ko joxee njëkk julli joxe nga muurum koor ku julli ba door koo joxee ab sarax la waaye nag kum xas war du la wàcc maanaam nit ki muurum koor war na ko mu sàggan bu joxewul bu jàllee bor la bu nekk ci loo sax lislaam daf koy topp ci mu war a fay lay bokk yëpp daal bokk na ci yi nga xam ne lu am solo la ci waxtu ñu toll muy jaamu yàlla moo xam ne nag yàlla ko santaane ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëñ jërëjëf kon koo xam ne da ko génne woon tey ci suba wala mu génne ko démb ndax loolu dina baax. waaw fuqahaa yi daganal nañ mu jiitu 2 fan ba 3 waaye nag ci kaw waay bi ko jox bañ ko lekk waaye boo joxoon ab faqir démb mu añee ko mu dogoo ko tey te weer yi fay yut nekkul muurum koor ndax muurum koor bis bee ko kon bu fekkee leeral na koy denc moo tax dañuy wax ne boo ko dee génne li gën bu dee jiitu 2 fan na nga ko génne jox ko ilimaan wala ku koy dajale nga xam ne su weer bi tere mën ko séddale ndax bis bee ko moom kon soo ko joxee nit mu tëye ko bisu it mu lekk ko moom mu benn jafe-jafe baax waaye soo ko joxoon nit mu lekk ko njëkk bisu it bi nag am na ci borom xew ñu wax ne muurum koor bu baax su bopp moo tax loolu mën naa bàyyi xel
kon daal bu fekkee ne nit ki mën naa nekk ba jant bi so bu joxe ko wala boog mu jox ko ilimaan lu jiitu ilimaan dajale ko su waxtu jotee ban koo séddale loolu lu baax. ndax li gën mooy ku nekk di ko joxal sa bopp wala ñu wut mbooloo moo xam ne ñoo koy saytu jox leen lépp ñu séddaleel ko. waaw xam nga xeeti jaamu yàlla yëpp nga xam ne joxe la ñu wut ku la ca wut moo ca gën ndax nit ñi dañoo baaxoo saa bu leen joxee sarax wala nga jox leen asaka dañ la ñaanal danañ la gërëm ñaan sax moom jaaru na waaye gërëm gi ñu la def moom jaaru warul ndax li nga ko jox moom moo ko moom maanaam asaka waru ciy gërëm kenn yàlla lañ ciy gërëm léegi nag nit ñi dañoo baaxoo saa bu leen joxe alal dañ la gërëm moo tax dañuy bëgg lu mel noonu nga wut ku la ko joxee bu amee kuréel boo xam ne dajale di ko joxe baax na wala nga dem ci ilimaan jox ko sëriñ bi joxe ndigal nga xam ne yëpp yi mooy kër asaka yi ñu ngi dajale asaka di dajale ay muuri koor ci fépp bari dañ ko yónnee yooyu tey day sàmmonte lenn lu nekk na war a def kon ñooñu ku leen ko jox insha allah taala ña ko war a jot danañ jot bi ci des it ne bitim réew te dëkk Sénégal sañ nañoo joxe seen murum koor Sénégal seen asaka yi sañ nañ ko koy joxe ndax asakay xaalis dañuy wax ne nit ki fi mu dëkk ak fi muy liggéeyee fu ko ci neex mën na koo joxe kon fi ñuy teree toxal asaka mooy ak jur wala am mbay moom fi mu nekk rek fa lañ koy joxe kon muuri koor yi ku ne bitim réew te fa nga nekk kenn ku fa aajo woo wala xamoo ko fa mën nga ko yónnee Sénégal jox kuréel bii sëriñ bi taxawal ci ndigalum te waa Touba Ca Kanam di ko saytu it liggéey bu am solo ñu ko ci liggéey séddale bu nañ ñaari yoon ay asaka ak i muuri koor kon ñoom itam ñu fi nekk lañ lu ci waay jaarale incha allah boo den nekkee ci koñ bi den ak limaan joo xam ne xam nga ne ko maanu rek ci dana laaj li war laaj jox ko ñu ko war a joxe nga jaare ko ci moom moo da nga mucc ci ngistal mucc ci nit ñi di la gërëm ba nga gis sa bopp ci loo xam ne waroo ci war a gis sa bopp. kon jërëjëf Serigne Mbacke xanaa ñu bàyyi nga tàggoo rek. jërëjëf Serigne xanaa dellu di sant rek di ñaan suñu borom nag yëngu yëpp yàlla na ko yàlla barkeel di sant bu baax waa daayira Moukhaddamatoul Khidma ci taxawaay yu am solo yi liggéey yi ñu def nii liggéey yu am solo la fexe ba jariñ nit ñi ci seen biir waaye di leen dimbale loolu lu am solo la jëm naa ne sëriñ bi sosoon dëkk bi radiyallahu anhu bokk na ci li sant xolam nit ñi ne fi di dund diine ñu leen koy xamal ñu jaamu yàlla kon yàlla nañu barkeel yëngu yëpp ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha sunu mu gën fa yàggal gën ko dëgëral mottali ko ay naan ñu ngi jégal di baal wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu